mbokk jullit ñi ginnaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala cant bi nga xamante ne moom la yelloo di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne jaamu yàlla la ndawam la képp kuy toog teg sa tànk ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën ne yonente boobu mission bi ko yàlla joxoon mottali na ko joxe na ko ba mu sëkk mbokk yi dara manqué wu ci waaye di delluwaat di seede ne wax ju gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala waaye tamit njub bu gën ci njub yi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde mbiri li ci gën a yees mooy lu ñu sos si diine ndax lépp lu ñu sos si diine bidaa la te bidaa càmpute la réeraange la du bàyyi borom lu dul dina ko tàbbiloo safara wa iyaadu billah mbokk jullit ñi nañu ragal yàlla dëgg ragal du ko bàyyi xel ci lu feeñ ak ci lu nëbb ñu xam-xam bu bir ne lu ñu tuddee dee moom ñu yot ndax amul kenn ku ci mucc ne bis dina ñëw dinañ génn àdduna faatu comme ni ñu nelawee waaye borom bi dinañu dekkil comme ni ñu yeewoo topp nag ñu daal ñuy delloowaat suñu borom bi nga xam ne moo xam kuppa xam lu teew mu daal ñuy xibaare lépp loo xamante ne nekkoon nañ ko di ko def fii ci àdduna mbokk yi bu nekkee lu baax la dinañ fa fekk yërmande yàlla subhaanahu wa taala ndax benn fukk la koy fay su fekkee lu bon la nit ki na xam ne ni jëfam yooyu moom moo ko fàggu kon nag maanaam na xaar la nga xamante ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala waajal ci ay duma wal iyaadu billah borom bi moo ngi ñuy wax ci alquran mu ne kullu nafsin zaiqatul mawt bépp bakkan bi mos dund bis dina ñëw dina mos dee borom bi ne lépp lu ngeen di def ci lu baax innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama yàlla dina leen ko maanaam dajaleel ba mot sëkk fay leen ko yawma alqiyama dara du ci manqué fa man zuxziha ani nnaari wa udxila aljanna képp ko yàlla dafal tawfiq musal la ci safara dugal la ajjana faqad faaza kooku mooy ku taxe borom bi tëjee aaya bi mu ne wa ma alxayaatu dunya illa mataau lgurur ni xéewal dund àdduna bi nekku lu dul ay xéewal yu nexaati mbokki borom bi daal ñuy waxaat ci alquran ci aaya bu mujjee wàcc ci alquran borom bi ne wattaqu yawman turja'uuna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ragal leen bis bi nga xamante ne bis bi ngeen di dee ñu delluwaat leen seen borom topp nag bakkan bu nekk lu mu fàgg woon dinañ ko fay te borom bi nee na duñ ci tooñ kenn mbokk jullit ñi suñu xutba bi tey ñoo ngi ko jëmalee ci maanaam lu ñu tuddee atawassul wal wasila lu tax ñu taamu xutba bi tey mooy bunt bi dafa nekk bunt bi nga xamante ne ñu bari tey dañ koo déggin bi nga xamante ne dafa waroog lu ñëw ci alxuraan waroog lu ñëw ci sunna ba loolu tàbbi leen ci li nga xamante ne mooy ay xeetu bokkaale ak i xeetu bida tawassul gaa yu baax yi ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi ba ci aimatul arbaa mooy ngir ñeent yi nga xam ne moom lañu xam ñoom dafa am ay déggin yi nga xamante ne loolu la ñu déggee woon lu ñu tuddee atawassul wal wasila moom nañuy waaj a leeral nii ci suñu xutba ne maanaa yii moo ñëw ci alxuraan ñëw ci sunna mooy bu ci jiitu atawassul wala nga ne wasila huwa al qurbu ila allahi jalla wa ala mooy nga sàkku jege borom bi subhanahu wa taala ci jaamu gu nga koy jaamu ci ay farata ak i naafile yi nga xamante ne moo ñëw ci alxuraan ñëw ci sunna te lii ma lay wax nii werante amul ci borom xam-xam yi ne atawassul lii lay tegtale borom xam-xam yi nga xam dañuy jëlee ci ñoom xam-xam bu leer nañ ñun ñëpp dëppoo nañ ne maanaa bii ñëw ci alquran mooy alqurbu ila allahi jalla wa ala bittaat alwajiba walmustahaba allati jaat fi alqurani wa sunna werante amul ci seen biir ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu te loolu soo ko doon layal ci alquran di nga fekk borom bi di wax ni yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha e yéen ñi gëm ragal leen seen borom wabtagu ilayhi alwasila da ngeen sàkku jege seen borom ci lu mu faratal ak lu mu def muy sunna ngeen jaamu ko seen borom ndax loolu jegele leen seen borom subhanahu wa taala borom bi delluwaat di wax ni ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayuhum aqrab
wa yarjuuna rahmata wa yaxaafuuna adaaba borom bi mi ngi ŋàññi ñi nga xamante ne li ñuy jaamu ay yonent mu ne leen yonent yooyu da ngeen di jaamu yéen ñii xanaa xamoo leen ñoom seen wàllu bopp yàlla la ñuy jaamu di ko sàkku jege ci ay farata ki naafile te dañuy njëkkalante seen biir ana kan ci ñoom moo gën a ragal yàlla subhaanahu wa taala gën koo jege ñuy am yaakaar ci yërmande yàlla di tiit ay mbugalam ko mel ni kii kenn war koo jaamu koo xamante ne yàlla la yaakaar moo tax muy njëkkalante di def lu baax di tiit mbugali yàlla ëllëg yawmal qiyaama di yaakaar ci yërmandem kooku kenn war koo jaamu yàlla saxal na ñoom seen wàllu bopp yonente yooyu dañ doon sàkku jege yàlla subhaanahu wa taala ci njëkkalante di def lu baax ci ay farata ak i naafila yoo xamante ne ñëw na ci alquran ñëw na ci sunna moo tax lii mooy maanaa bu njëkk bi nga xamante ne moom tawassul loolu lay tegtale ñaareel bi fa huwa talabu du'aa'i min al ghayr tawassul mooy lan nga sàkku ñaan ci koo xamante ne am nga yaakaar ci moom nit ku baax la mu ñaanal la ñëw ci nit koo xamante ne am nga ci moom yaakaar ni nit ku baax la nga ne ko ñaanal ma wala bu ma fàtte ci ay ñaan te loolu ñëw na ni jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañ daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ñaanal ma yonent bi nekk ni ci kaw minbar di xutba benn kaw taxaw ci buntu jàkk ji mu ne yonent bi ñaanal ñu ndax taw bi bekkoor moo am jur yee ngi dee maanaam lu ñu boyoon wow na comme bekkoor am na Anas mooy nettali mu ne yonent bi daal di tàllal ay loxoom ci kaw minbar bi tàmbalee ñaan mu ne nuage amul woon ci asamaan si mu ne ñu jékki-jékki nuage yi di daal di dajaloo di taw mu ne fa makas naa fil masjid sabtan ñu nekk ci jàkk ji une semaine mu ngi taw rek tere daal di arrêté ba beneen juma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba ki sàkk woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ñu moo ñëw mujj wax ko ne taw bi nga doon juñ la doon ñaan mujj naa ëpp loxo nag dagg na yoon yi mujj nañu dañuy yàkkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ne taw googu naka yàlla orienté ci montagne yeeg ci maanaam ci dex yeeg yu demee noonu fu mu junj loxoom rek taw bi wutali foofu kon ñoom saxaaba yi la ñu jàppoo woon mooy wasila mooy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ñu ba yonent bi génnee àdduna bekkoor bu musaana am Umar bun Xattaab radiyallahu anhu wa arda bi nga xamante ne moo gën Abbas bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci Abbas mu ne ko ñun de bu bekkoor musaana am comme saxaaba boobu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw minbar ba dañ daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom mu daal di ñaan tey yonent bi jóge na fee yow yaay bàyyi taxam ñu ngi sàkk ci yow nga daal di ñaan yàlla subhanahu wa taala Abbas daal di jóg taxaw tallal ay loxoom yàlla wàccee taw ñiy askanoo tasawuf dañuy weddi ne Abbas jógul woon ñaan te am na xadis yu bëri yu firndeel ne dafa taxawoon ñaan ki nga xamante ne mooy boromam mu daal di wàccee li nga xamante ne maanaam mooy taw wal maana thalis as sahih ñettal maana bi nga xamante ne moom la salafuna saalih déggoo woon déggan bu mucc ayib la nga xamante ne mooy tawassul mooy nit ki jaani ñaan yàlla tudd ay jëf yu mu defoon te yàlla rek a tax mu ñaani yàlla subhanahu wa taala ngir dëggalal ñaan googu yàlla daal koy nangul ay ñaanam te loolu ñëw na ci alxuraan ñëw na ci sunna mbokk ba tax na façon tawassul boobu mun nga ko xaaj ñaari xaaj bu ci jiitu ba mooy nga ñaan yàlla ci ay turam yoo xamante ne dafa rafet ba ci ñombaxtalu rafet ba ay turam yoo xam dafa rafet ba ci ñombaxtalu rafet waaye ñaan ko ci ay melokaanam yu kawe yooyu nga daal di ñaan sa soxla yàlla daal di lay fajal ci soxla daal di lay fajal sa soxla lu mel ni nga ne allahumma inni as'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula wa bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in kada wa kada wa kada yow sama borom maa ngi lay ñaan ci sa tur yi nga xamante ne dafa rafet ba ci egg ca ñombaxtalu rafet ya maa ngi lay ñaan ci sa melokaan yu kawe yi nangami ki nangam foofu nag sopp nañu nit ki buy ñaan buy tànn turu yàlla na tànn turu yàlla bi nga xamante ne dafa méngoo ak soxla masalan dafa bëgg yàlla jéggal ko mu ne ko yaa gafuuru igfir lii daf na tawassul ci turu yàlla subhanahu wa taala al gafuur mu bëgg yàlla yërëm ko yaa arhamar rahimin yaa rahman irhamni loolu lay wax waaye bul ne yaa jabbaaru urzuqni méngoowul da ngay wax ni
yaa razaqu urzuqni yow bi nga xam yow mi nga xam yaay wërsëgal jaami wërsëgal ma te loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ni walillahi al asmaul husna ñeel na yàlla ay tur yoo xamante ne dafa rafet ba egg ca njombaxtal rafet ya faduuhu biha bu ngeen koy ñaan da ngeen ko ñaan ci tur yooyu noonu niki noonu Suleymaan alayhi salatu wasalaam yonent yàlla Suleymaan dafa def tawassul ci yërmande yàlla duñ ko nettil ci alquran suratu naml mu ne ko adxilnii bi rahmatika nag ma dugal ci sa yërmande fii ibadika saalihiina ci say jaam yu baax yi borom xam-xam yi ne fa tawassala bi duaihi mu daa di nag def tawassul ci ñaanam boobu bi sifati rahma mooy melokaan yàlla bi nga xamante ne mooy yërmande loolu la wax ni bi rahmatika lillahi subhanahu wa taala ñëw na ci xadis benn saxaaba bu doon ñaan mu ne ba muy ñaan mu ne borom bi subhanahu wa taala allahuma yow yàlla inni asaluka maa ngi lay ñaan anni ni ki man mi ashhadu maa ngi seede annaka anta allah yow yaay yàlla subhanahu wa taala bu ñu war a jaamu ci dëgg déet ñu lay bokkaale ci dara al ahad yow yaay ki nga xamante ne yow yaay ku càppaa coliki ci say tur ak say melakaan as samad yow mi nga xamante ne yow la ñëpp soxla woo kenn lam yalit yow mi nga xamante ne juróo kenn juru la walam yakun lahu kuf amoo ndend fa qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laqad sa'alta mu ne ko mu ne saxaaba boobu wax ji mu ne ko de ñaan nga yàlla ci ay turam yi nga xam ne ku ko ñaan mu may la maanaam ku ko ñaan mu jox la ku ko ñaan mu daat lay nangul kon lii la saxaaba yi xamoon mooy daal di def tawassul ci tur yàlla yi subhanahu wa taala yi nga xamante ne dafa sell ci rafet ba ci ñoom waxtool rafet ci ay melokaanam yoo xamante ne dafa kawe aqulu ma tasma'un wafaqa allahu aljami' lima yuhibbuhu wa yarda aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim mbokk jullit ñi ginnaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala cant bi nga xamante ne moom la yelloo delluwaat ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mooy yonent ba gën a tedd ci yonent yi ak waa këram ak i ñonam ak waa këram ak jullit ñi ak saxaaba yi ñoom ñëpp mbokk yi ñaareel xaaj bi nga xamante ne dafa bokk ci atawassul bi nga xamante ne bu wër gi nga xam ne dafa bootu ci ñaan sa borom ci tudd ay mbir yoo xamante ne mooy dëgëral ñaan bi ngir yàlla nangul la mooy nit ki daal di ñaan yàlla ci ay jëf yoo xamante ne daf koo defoon te yàlla rek a tax nit ki daal di fàttaliku jaamu yàlla bi nga xamante ne daf koo defoon te yàlla rek a tax mu daal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci loolu ngir yàlla daal koy nangul ay jaamam borom bi de moo ngi xibaare ci ay jaamam yu baax yi yoo xamante ne ba ñuy ñaan dañoo def tawassul ci seen ngëm dëgërloo ko ngir yàlla nangu leen seen ñaan borom bi ne rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaba annar yow suñu borom ñun de gëm nañ la kon nag ñu jéggal suñuy bàkkaar daal ñuy musal ci li nga xamante ne maanaam mooy safara gaa yu baax yooyu de dañoo def tawassul ci seen ngëm bi nga xamante ne mooy lu gën a diis fa balance ba yowmal qiyaamata mooy pas-pas nit ki ak tawxiidam si nañu sukkandiku nag def tawassul ci yàlla subhanahu wa taala ngir mu nangu leen ay ñaanam bokk na luy gën a dëgër loolu benn histoire boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo mooy ñetti nit yu doon tukki ci maanaam saxaraa bi wala ci àll bi si biir tukki boobu mbokk yi taw ak ngelaw gu foor dab leen ñu daal di seen benn xuntu ñu ne nañ daw kat dugg ci xuntu googu ba taw bi daal di sabet ngelaw gi daal di wàññeeku mbokk yi foofu ñu nekk ci xuntu googu ci la ngelaw bi daal di bërëg nag benn xeer ba fekk leen ci xunt boobu daal di tëj xunt bi ñoom ñu bu max li nga xamante ne mooy xeer googu mënuñu tijji maanaam xunt googu ndox ndax xeer gi moo leen ëpp kàttan ba ñu defee loolu ñoom seen wàllu bopp ñu ne ku nekk ci ñun ñii na fàttali ko jëf joo xam ne daf ko defoon te yàlla rek a tax mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala ndax mu tijjil ñu bunt bi kenn ci ñoom daal di jékki-jékki mu ne man de dama dund fekkee samay ñaari waajur ma nekk koo xamante ne sàmmkat laa woon
te ngoon gu ne su ma rattee maanaam ba ñëw ci kër gi du ma jiital kenn ci samay ñaari waajur ñooy naan ba noppi samay doom soog a naan. ba mu ñëwee keroog mu guddee fekk ñaari waajurum tëdd nañu doom yi xiif naan ko bàyyi dañoo xiif moom bëggul jiital ay doomam ci ay waajuram mu taxaw su xoolee ay doomam yërmande jàpp leen waaye nag dafa bëgg a teral ay waajuram ndax du jiital kenn ci ay waajuram ba noonu la taxawee foofu ba fajar jot ay waajuram gis ko ne ko li tax nga taxaw fii mu ne leen du ma jiital kenn maanaam ci lu ma andi muy seen reer ci kenn ci samay doom wala samay soxna. ay waajuram daaj koy ñaanal mu ne yow yàlla loolu ma defoon bu fekkonte ni yow rek a taxoon ma di ko def maa ngi lay ñaan nga daal di tijji xeer bi daal di tijjee ko tuuti ñu bëgg a génn mënuñoo génn ba tey. kenn ki jékki-jékki mu ne yow sama borom subhanahu wa taala man de dama amoon benn surga boo xam ne daf ma doon sàmmal ma di ko fay weer wu ne ñu jékki-jékki ñu xuloo ñun ñaar ñu am problème waa ji gerte daal di dem ma toog lu yàgg gisatuma ko alal ju ma ko waroon a fay mu ne ma daal koy jëndee ko jur googu noonu yàlla def ci baraka mu dem ba am géttu béy wala gétt xar waa ji daal di ñëw benn bés ne ko ana sama xaalis bi nga ma amaloon parce que jotu woon fayeku mu ne ko li ngay gis nii yëpp ci xur gi sa alal la mu ne ko waay bu ma fontoo waay ndax atastahzi bi ndax danga may kokkali mu ne ko lii yëpp sa alal la mu ne ko nan la nekkee sama alal mu ne ko sa alal googu laa jël jënd ko ay jur moom moo jur lii yëpp mu ne waa ji jël jur yi yëpp yóbbu ko bàyyiwuma ci benn sax bàyyiwuma ko mu ne yow yàlla bu fekkante ne amaana googu ma def maay kóolite googu bañ a jël lekk alal jàmbur yow rek a taxoon ma def ko maa ngi leen ñaan nga tijji bunt bi daal di tijjee ko waat xeet bi tijjee ko waat waaye ba tey mënuñoo génn kenn ci ñoom nag ñetteel bi daal di fàttaliku mu ne yow yàlla man de dama amoon sama doomu maanaam bàjjan wala sama doomu tànt ma bëggoon ko lool bëggoon ko jent soxna waaye nag ñu xañ ma ko may ko keneen mu ne dañu ma di ko bëgg ba ñu may ko borom kër mu njaboot ak moom lool borom këram daal di tukki mbokk yi waaye nag dafa tukki bu yàgg bàyyi njabootoom ñu ngi tumuranke ci ginnaaw jabaram ñëw gaaral ma soxlam ne ma dama tumuranke sama doom yi xiif nañu aw ma dimbale ma yow sama mbokk nga waa ji na ko soo bëggee ma dimbaleel danga may jox sa bopp mooy da ngay njaaloo ak man ma daal lay dimbale ndaw si na ko mukk loolu bu fekkee loolu la kon man soxla ma seen dimbal ndaw si demaat diiru jamono ñëwaat daat koy gaaralaat soxlam waa ji na ko la woon fa woon su fekkente ne nangu nga def li ma bëgg ci yow ma dimbale la ndaw si lànk ndaw si ñëwaat nag sës nag mu waxaat ndaw si waa ji na ko gis nga yaa fi tardel sa bopp li ma la wax soo ma ko nangulee xaalis bii pour yow la ndaw si na ko bu fekkee nag pexe amul lu dul loolu kon bismillah waa ji dugal ndaw ci benn kër tëj buntu yëpp tëj fenêtre yëpp ndaw si daal di waajal boppam waa ji yéeg ci lal bi dara desul lu dul mu séeg ndaw si séq ak moom ci anam goo xamante ne islam daf koo xaraamal muy njaaloo ndaw si na ko ragalal yàlla bul joteeg man lu dul ci àq mooy danga maa takk ma dagal la waaye lii nga ma bëgg a def loo dafa xaraam waa ji daal di tiit jóg ci ndaw si na ko alal gi yëpp maanaam may naa la ko mbokki nit ki dina fitnawu ba day fàtte sax ni lim bëgg a def lu xaraam la lim bëgg a wax lu xaraam la lim bëgg a def lu xaraam la waaye bu fekkee ku gëm yàlla ku ragal yàlla soo ko fàttalee rek mu daal di fàttali ku mbokk yi si la tiit nag iman bi daal di jóg mu daal di jox ndaw si li nga xamante ne mooy alal ji yëpp mu ne yow sama borom subhanahu wa taala bu fekkente ne njaaloo googu ma bàyyoon te mënoon ko def bu fekkente ne loolu ma def maanaam bàyyi ko te yàlla rek a tax jox ndaw si alal te yàlla rek a tax maa ngi lay ñaan bu fekkee yow rek a taxoon maa ngi lay ñaan nga daal di tijji xeer bi daal di tijjeeku ñoom ñëpp ñu daal di génn mbokki nit ki noonu mbokki nit ki na fàttaliku jëf gi mu defoon te yàlla rek a tax weeru koor gu mu wooroon ba mu jeex fukki fan yu mujj da ko doon taxaw di ko naafil te yàlla rek a tax mu nekk ci ay jafeñ-jafeñ mu ne yow sama borom bu fekkente ne koor gi ma woor wéerëb lëmb doon naa wécc ci sama bopp daaw ma lekk daaw ma naan ngir ragal la sellal jëf ji te yow rek a tax bu nekkente la loolu ma doon def yow rek a taxoon maa ngi leen ñaan nga daal may saafara li nga xamante ne maanaam moom mooy sama situation boobu mbokki lii mooy ñetti façon tawassul wala ñeent yi nga xam ne alxuraan daf ko firndeel
sunna daat koy firndeel mbokk yi yàlla lu mu yor du jeex ngir ay jaamam la borom subhanahu wa taala mu ne amman yujibu mutar ida daaha wa yaksifu suu wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilahun ma allah ana kan mooy ki nga xam ne ana kan mooy ki nga xamante ne maanaam mooy taxawu jaam bi jamono ju muy nekk ci ay jafe-jafe wa yaksifu suu mu wuññul ko ay jafe-jafe boobu a ilahun ma allah amman yujibul mutar ana kan mooy nangul ñaan ki nga xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe mu wuññil jaamam boobu ay jafe-jafe boobu ndax am na keneen ku dul yàlla kuy def loolu tontu bi mooy yàlla rek moo mun a taxaw ki nga xamante ne mooy jaamam jamono ji nga xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe borom bi subhanahu wa taala mu ne uduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen inna alladina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daxilin ñaan leen ma nangul leen ñi nga xamante ne dañuy rëy rëylu sama jaam si di ma jaamu ñi nga xamante dañuy rëy rëylu si sama jaam si di ma ñaan yàlla dugal safara bu ñu naan jahannama ñu doy del leen fi toroxal leen fi mbokki dafa am ci ay façon tawassul yoo xam ne dafa xew ci jamono kenn andiwu ko fii lu dul ashia arrafida ahlu tasawuf ahlu turuq topp leen ci loolu mu nekk ay façon tawassul yoo xam ne bidaa la yii sax day tabbiloo nit ñi ci li nga xamante ne mooy kufru te loolu dinañ ko leeral incha allah ci suñu xutba bi di ñëw mbokki maa ngi leen di dénkaat ragal yàlla subhanahu wa taala ñu beesalaat suñu njëbbal fa yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu moom kottu bañ ko bokkaal ak dara ibadallah inna allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa sanna bilmalaika almuqaddasa wa thallath bikum ayuha almuslimuna qailan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اسقنا مطرا نافعا غير ضار اللهم اصلح ولاتنا ولاة أمورنا ولاة أمور المسلمين اللهم اجعل هذا بلد سنغال آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله